bismillahi rahmaani rahim salaamun minallahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yéen mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi ci réew mi ak bitim réew rawatina njabootu Sëriñ Tuubaa Serigne Saliou Mbacke soppe yeeg xarit yi andi jàmm yi dalal ton Majmahun Nurayni fi fawaid darini waa kër Serigne Saliou Mbacke Xelkom di dalal ton boo xam ne li ko tax a jóg mooy liggéeyal Serigne Saliou Mbacke yaatal liggéeyub Serigne bi ci xaside yi ndax xaside yi ñooy ñi ko jàng ginnaaw bi ñi ko Serigne bi jàngalee muy njàng mu am solo son yi seeni son la yéen a ko moom waaye yombalal itam murid yi tàbbal seenub liggéey ci liggéeyub Serigne Saliou Mbacke bii jaare ko ci dalal ton ana nuñ koy defee yomb na lool da ngay envoyé message SMS au 260 28 nga def dalal espace mooy nga randu tuuti def 763 15 75 tàmbali nga am nag li nga xam ne mooy SMS bi ci dalal bi ngir mu yomb lool numéro yi nii mu toppante rek boo bëggee mooy bu 1 mooy bu 2 mooy bu 3 noonu ngay toppante. bu fekkente da ngaa soxla miladi yaa ngi koy tàmbalee ci 763 15 78. midadi bi moom loolu ngay def ci numéro boobu incha allahu taala 1 2 3 nga soxla alxuraanul karim. nan ngay def mooy 763 15 81 boobu boo ci dolli numéro boobu mooy alxuraanul karim bi yaasal bu saadaati. nga daal di wéyal ci numéro yi diggante 82 83 84 numéro yaa ngi nii nga janool yomb na lool mbokk yi li nga xam ne yaa ko moom da ngay xam ne yaa ko moom waaye na fekk nga am nag juróom-ñaar fukki dërëm laataa ngay bës lii wala laataa ngay def SMS bi. saa boo wootee téléphone ba dégg xaside gii da nga daal di dégg soxna su naan la soo bëggee am dalal bii ngay waaj a dégg bësal étoile ak 1 nga bës étoile ak 1 dal di ngay am mawaahibu naafix wala midaadi bi. wala yaasal bu sadaati wala alquran waaye na fekk nag nga am 350 francs mooy juróom-ñaar fukki dërëm ci weer wu nekk lay doon at mi yépp nag di juróom-ñetti téeméer ak ñeent fukki dërëm 4200 rek la lay dikkee ci addiyee ji ngay jox sëriñ bi te doo ko yëg.